ma sa kër papa Alsaan awa del xool xeeri nag fu mu féetee tey àdduna xam naa ne de tey moom tàng na lool sax wante xam naa Alsaan awa ana sa kër papa Alsaan daaw ma jaar yoon wii de am awa nekku fi salaamaaleykum Alsaano Alsaan tey tardé nan de mbaa dana am dara si yoon wi. waaw tey kay tardé nan fi mu nekk nii kay moom. waa gaawal ñu dem. xanaa ñu jéem a gaaw rek jéem a génn dem. waa nan gaaw dem ana Alsaan. moo gën maa ngi nii bëggatoo. allo Alsaan waaw kay. waay da nga dem Alsaan nuyu naa la si nga def bugut yaa ngi jàmm. sant alhamdulilah. waa jàpp ni ñu fexee dem fële. waaye ki ma dégg mu wax dafa mel ne jigéen la. waaw sama doom bi ndaw ji la awa. mooy sa doom bi. waaw awa la. moom daal la njëriñ. waaw aw yëpp ñu fële sa garab ga. tey de xam naa ne Alsaan. tey dafa ñu xaar. tey ci àdduna dem mais Alsaan démb sama xadd ba. Alsaan sama biir bi ñu ndaw si guddi. waaye bu dox biir bu daw waaye man sama biir bi dafa mel ne sama mbaax bu ndaw gee toj rek. man kay sama biir bi dafa mel ni automatique la rek boo toogee daal da ngay dégg maa man de xam naa ne. loolu du ma koy soxla du ma ko laal. fi mu nekk kay raag rek ba ñu ma si dara. Alsaan du ma laal njóor bi. yii mbata man njóor dama koy daw comme ni ñu dawee kaani xeeñ. aw mbaa paase woo fa kii ba garab ga. sànq romb naa muy sedd ba mu yàgg muy tàng mbaa romb garab gi nan dem rek xanaa aw sama doom bi rek dañuy yóbbu ko bon nag. mbaa nekk ku saay-saay. déet kii man la doon waaye Alsaan. loolu de baax na loolu moom ko la doon ne moom si benn boor dana baax. man la doon fii la aw. ak si nan alhamdulilah peex mi ñëw. Alsaan. dafa mel ne boo taxawee sama ndeyjoor lay xaalis bi gën a yokk boobu la ñuy gën a jig. waa taxawee nii ba xam. te nga wàcc ba faral la nii rek may nangu. teg maa fi de ndeyjoor nga nangu rek. waa nangul garaaw nangul. waaw kooku ci ba faral ndeyjoor rek garaaw. waaw féetal ndeyjoor rek bul sori. fan la. ay gumba di taxaloo Alsaan taxawal nii. waaw kay fay te naan ndeyjoor nag. waaye jooba ju ba léegi mën ngaa dem sa kër ga. tey nag pare naan ndeyjoor. waa ñun ñu ngi ñëw awa dégg nga. waa yeggal si kër ga waa boo demee nga ne si yaay ñu ngi si fii. léegi nu ñuy def nag ko. sànq dégg naa la nga naan xale bi. naan ko demal bu ngoon jotee dina indi suñu bopp. xanaa soxna Kumba. ay waaw kay. waay waa joxal Alsaan waaye ku mu jox rek baax na. déet yaa yor kii bi tey de yaa yor nafa gi. kii nag lan laa ko war a ñaan nag ñaan nga. yii yàlla la say doom yóbbu màkk. wante yow mbaa kii bi nekk baax na. waaw poos ba dem na waaye noppi rek. xaw ma poos ba dem naa déet wante fekkee mu nekk nii fa ma koy denc point mort laa koy denc. xaw ma point mort rek xaw ma point décédé. gars yi dañoo saay saay baax. taal bi dañoo saay bu dee mu leen dagg fii sama poos bi. laay laa di. kenn xamul luñ ci yóbbu. man de ñaar téeméer ma joxante suba man invisible laa ko def sama caleçon ba. man de point mort rek laa ko dóor. invisible laa dugal man. fi mu nekk nii. naam. lu fi gën du yomb. القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي. leer na ma dara dem yi dara jot paa yi nii la ñuy def fii la ñuy nekk di yelwaan mais xoola nan leen jéem a teg jëriñ dara si dëkk bi léegi yow da demal rek ne la waaw père bi ma jox suukar tàndarma ak yooyu xay waaw mais moo ngi nii rek aju jàpp di kontaan rek waaw ñi kontaan nañ ko man su ma ñëwee ne leen 20 000 yaa ngi nii jàpp leen mission accord waaw jéem ok waaye ngëneel laa bëggoon a wax. suba léegi moom laa lay wax. salaamaaleykum waaleykum salaam doom. waaw papa na ngeen def waaw ñoo ngi fi rek. sant alhamdulilah sant waaw yàlla ñu ngi sant bu bu baax. waaw moo tax sama papa moo ma joxoon ay ñoom saako ceeb waaw ay diwlin ndeysaan ay tàndarma pour ma saraxe ko rek tàndarma ndeysaan. tàndarma. waaw lekk léegi nga kan laa ko si jox nag waaw ko waaw boo jox baax rek na ko jox baax na. ñëpp benn lan. léegi moo ngi nii ma tegal leen waaw boo waaw paree waaw. ngeen xool noo leen koy séeréer waaw waaw waaye ngeen ñaanal ma waaw ok am jërëjëf. problème. yàlla na yàlla fay may sa papa. waay. yàlla na yàlla taxaw waay doom. rëngi tënk gin bàyyi fekk si weeru koor la nekk nee naa la yow chaque jour booy daaneel dem woowu. wax nga dëgg. ana nga fooy daaneele. daaneel naa góos. way góor. rëngi tës léegi tës gun ndaj gin tës daaneel. waaye raw nga ma nga naan ma daaneel nga. may wax ni. fooy lu ma la waxoon mission accomplie jeex na tàkk paa yi ñooy fee di fecc rek benn ay xale yu ndaw may ma dem te demal réglé ko mu jeex
nag de. salaamaaleykum. ah waaleykum salaam. papa yi na ngeen def. ñoo fi rek yéen a ngi si jaaw. waaw père man damay def bag ren. waaw lii de 20 000 la xam naa jàpp nañ si rek. ndeysaan 20 000 xam naa ngeen def ko ndogu rek. yii wemil nag moom nag doom. waaw maa ngi ñëw dem. doom mën ngaa am lu ne. waay doom yow lu ne da nga am waxuma la ban sax waaye doom mën ngaa am lu ne. dotis ngay dagg dotis dotis kay. kii doom alsagi kii dotis alsaan. ay waay ay waay cëgg waay cëgg. sonn na nag liggéey bu ne. yalwaan na si gën a métti. boo xoolee ba xool ah yalwaan sedd na de maçon da nga yëkkati brique dem bay kii ñun la attends si ata kay yaa ko mas a liggéey mosuma liggéey ma sax. yalwaan sedd na de waaye wuyu ma. waaw dafa mel ne léegi naan jot ñu taxaw si bëdd mi nii rek ñun dañuy doylu. wax nga dëgg am nan ñoom ceeb ak ñoom diw ak ñoom suukar. waaye ceeb bi xoolal fu ceeb bi toll ñu jël saret waaye ceeb bi xale bi sa côté la ko tegee lambal côté boobu. foofu la ko tegee ndax foofu la doon waxee sa côté man bul ma indil saytaane. waaye xoolal sa ceeb côté bàyyi noonu alsaan bàyyi si ngay def. ba ma la xamee ba léegi tirian laa la xamee ak njublong gu mag alsaan musuma xamee tiriya alsaan. xoolal bàyyi foofu si ngay def. ba ma dalee ànd ak yow ba léegi 20 ans maa ngi ànd ak yow 20 ans alsaan bàyyi li ngay wax. 20 ans alsaan xoolal ceeb bi sa côté déggal li mu la wax alsaan. xoolal foofu bu baax ngay nakki nii mel ku yor kaset bu xoos fii mi ngi ni dara nekku fi. fii xool bu baax alsaan ba samay gët a ngi nii laa mun a dara nekku fi. ñaar fukki xata ngi nii ba may ànd ak yow ba léegi da nga xoolal say gët. ana fii la fi ne waaye fii dara nekku fi alsaan man indi ceeb bi alsaan nga naan ma lii alsaan indi ceeb bàyyi si ngay def. bu mu fontoo bay bugut ba si fonto. bul tax ma wax la lu mu la bëgg a wax alsaan léegi xam nga nu ñuy def nañ jéem a asi xale alsaan mu làmbal ñu xoolal ñu fi ceeb bi toll alsaan man waxi ceeb ba passé naa fa ana ñeenti junni yi laa la wax génne ko kon ñu seddoo ñeenti junni yow joxul la ko alsaan jaaral li nga naan ma ñeenti junni waaye bëggut làmbal sa poos ñëwal nii foo toll sama poos dara nekk maa ngi nii di wax ak yow ba xaw ma foo nekkee xaw ma fekk ko gànnaar wante génne ñëwal fii laa alsaan ñëwal fii maa ngi nii taxaw man sama wax du si bëri de waaw ci kal la ba gën a xaalis bëgg naa xëy alsaan génnal xaalis bi laa wax génnal xaalis bi tey su ma wax du si bëri keroog def nga ko mu neex keroog da ngaa def mu neex laa wax فالشوق طال والقلب سما نحو الساعة